alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. bokki ñu ngi tàmbale suñu wax ci tur suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waa mi xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen tënkal li nga xam ne moo nekk ci épisode 9 bi. xam naa am nañu problème vidéo bi waaye danañ leen ko résumé bu ko defee incha allah Thiénaba TV dana leen ko toppal ba am 9 bi nga xam dafa set wecc ca complet waaye ñu tënkal leen ko li mu làmb pour ngeen xam ko bu ko defee incha allah bu ñu paree du bëgg yéen ci épisode numéro 10 bi. épisode 9 bi xam ngeen ni 8 ba lañ ca gisoon mooy ki nga xamee ni mooy buur bi bu jigéen bi Asiyatu bintu Mazahim ak ki nga xam ne mooy Yukaabid di yaay Moussa ak ki nga xam ne Chifra mooy sage-femme bi nga xamee ni moom lañ mujj nommé mu nekk coiffeuse ki nga xam ne mooy buur bi lëlu nañu ñoom ñett wéet nañu ku nekk yaa ngi ñaan yàlla ca anam ba gën a xóot anam ba gën a yaatu ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla saxal leen ci diine musal leen ci Firawna ak la nga xam ni mooy ay pexe kon ci 9 bi ci ngay gisa ni la ca biir mooy Chifra moom nga xamee ni moom moo nekkoon sage-femme bi léegi ñu gën koo jege sil buur bi ndax mi ngi ci wetu Yukaabid nekk ki nga xam ni mooy coiffeuse la reine léegi nag moom benn bés buñ koy bi muy liggéeyal ki nga xam ne mooy buur bi doomam bu jigéen Firawna ci yeneen doom yi ci yeneen soxna yi da ko doon peñe ba ci yàgg rek peñe bi wat mu daal Chifra moom daal di wax subhanallah bi waxee subhanallah doomu buur bi dégg ko ni ko ndax da ngay tudd beneen yàlla ban yàlla ngay wax mun ko yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf moom moo ñëpp mun ko kon yow da ngaa gëm jeneen yàlla bu dul sama yaay sama baay Firawna mun ko yàlla kenn la jox ko ay tegtal léegi nag ndaw soosu moo ko boole bi mu ko boole nag ñu gis ni nag léegi fi mu nekk nii day état jot na ci léegi nag ñu commencé ko enquête biñ koy enquête ci la ñu xam ci moom lu baree bari ni ndekete woo ba Yukaabid mu yaay Moussa toll diggante ba ñu def recensement ba ña nga fa yabaloon kii di Chifra moom notewul woon Yukaabid ca soxna ya bind ko fa woon loolu di benn délit boo xam ne état daf koy teg ñaareel bi nëbboon na ñenn ci ñi nga xamee ni secret la ñi nga xamee ni aju woon na ci njabootu Imran ci recensement yi ñu noté ko muy ñaareel ñetteel bi ndeke li ko tax a dugg ci palais bi bokk na ci yaatal pas-pas bi nga xam ne moom la waa banu Israël gëmoon muy njabootu Yaqub muy beneen crime beneen bi it mooy ñëw ba ci palais bi di tudd jeneen yàlla judul Firawna loolu tamit nekk benn délit bu mag a mag nga gis ne kon yooyu moo tax ak li feeñ noonu ci bi mu doon peñe doom buur bi léegi nag looloo tax ñu daal di koy tëj loolu gën naa fës ci li nga xam ne moo nekk ci 9e épisode bi bu ko defee incha allah dañuy dugg ak yéen ci 10e épisode bi ci technique bi Alfahim Sarr ci kàddu gi seen mbokk ci yàlla Mame Boubacar Cissé ñu ànd ak Thiénaba TV rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mango kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaire ngir mbir mi gën a am fayda. mi noonu ci prison bi ndeysaan Yukaabid ak Mariam ñi ngi ñëw di ko seet si nee na Yukaabid yow sama soppe bi yow yaayu ki nga xam ni moo barkeel ci la ma yàlla jubale Chifra lan moo tax ngay tudd yàlla ngay def ngay feeñal diine dalalal sag njàqare soo xamoon ci xéewal li ma nekk ci xéewal limaza lu tax nga def loolu lan moo tax ngay dëkku Firawna dañoo nekk ci diggante ñaari yonent kenn yàlla digaluñ lu dul ñu sëkkal ñu suñ bopp kenn digaluñ ñu waaraate ñun waroon yàlla jaarale turamu tedd sama làmmiñ xaw ma sax loolu nan la xewe bi may wax bismillah ak subhanallah xaw ma ko
mënuma woon a nëbb sama dëgg loolu da ngaa waroon jéggalu rek mënoon ngaa jéggalu ah yàlla day daa dugg sama xol ma xam ne yàlla jënd sama dund ngir feeñal dëgg bu ko defee ma jël àdduna jël àllaaxira jënde ko àdduna ah maa ngi lay xamal ne mbugalu Firawna de attanoo ko ñoom dañoo am doole dañ dellul ginnaaw nga jéggalu ah ma tudd naa yàlla ma génn ci diina yàlla ji ma sujjootal ay xërëm loolu duma ko def mbaat naa ci yàlla ma bind duma def loolu man yàlla xam na say secret xam na li nga nëbb yàlla xam na sa néew doole ah mukk duma def loolu duma dellu ci ginnaaw sama diine ndax li nga def dañ la kaa digal ndax yàlla la wax yi pour nga def ko ndax yàlla da laa def ab yonent yàlla ma jubal daal maa ko tànnal sama bopp feeñal kàddu yàlla kenn amul ak dogu ci ñun digaluñ kenn ci ñun lu dul mu jottali bi yonentam ak wo yàlla mën na kàttanam mën na boppam yàlla yonent la digal mu waaraate waaye ñun dañoo digal ñu gëm benn par benn ba kere yàlla di ñu dajale ci benn sharia kan moo la wax loolu sama maam daan na wax ni nit kenn teguñu fi kenn fi mu nekk ni lul togguñu kenn lul ci diine ji ndax dañoo nekk ci diggante ñaari ay yonent jàlloon na am na yonent bu ñëw màggagul ndax duñu woote ci yàlla ki gën ci yonent yi waaw ndax dana waarati waaw am na xeetu mujj wuy ñëw koo koy mujjantalu yonent boroom xam-xam yooyu nekk ca jamonoom danañ leen laaj yowmal qiyaam ku ci nekk ñu laaj la nga doon def ak da nga doon waaraat nabiyul xaatam kan mooy dernier yonent bi koo koy kan yow Maryam xamal ma li nga xam ci yonent bu mujj bi ñëw ci mujjug jamono fan lañ ko fekk fan lay nekk ma nga loolu xam-xam ba ma ngi ca téere yàlla ba ca jaaroon na ci Ismaïl ak Ibrahim ak Yaaqub ak Sadiya sama maam Yasxar ibnu Qaada daan wax ni jàng na lu bare bari ci jaar-jaar yonent yi jiitu woon ñu jàngale jaar-jaar yonent yàlla yonent bu mujj bi sama maam daan na waxtaan ak man ci yonent buy mujj ñëw ci jamono loo xam ne nit mënu ko imaginer sama maam daan na wax naan tey mi ngi koy fàttaliku bi mu nekkee xale bi ko maamam Yasxar daan xamal kan mooy nar a nekk yonent bu mujj bi yonent bu mujj boobu day mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sëti Ismaïl lay bokk waa banu Israël nag xanaa ay yonent du nekk ci ñoom aha kay lu tee danañ am ay yonent ñoom tamit waa banu Israël waaye nag day des ci état bu yonent yi ah tabax ba du mat mukk lu dul birig boobu moo cay manqué kooku di mottali birig ba ca tabax ba mooy yonent bu mujj bi day des ci xeetam ba yowmal qiyaam yàlla du mbugal aw xeetam mukk fekk yonent boobu mi ngi seen biir ñi ngi nokkeel waa xeet woowu de yow saa sët Maryam li gën ci li ngay denc ci sab xol ci xibaaru yonent bu mujj boobu ma lay wax mooy julli ci moom képp ku julli ci yonent bi rek yàlla dana la texeel àdduna ak àllaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim
allahuma salli ala muhammad yàlla nga dolli xéewal yonent yàlla muhammad lii la ko Mariam jàngal ne ko kon kenn digaluñu yow sufra ñuy tasaare diine ji am na ñoo xam ne ñoo ko war a tasaare mooy yonent yi waaye ka cay mujj mooy yonent yàlla muhammad la gën ca la ba sama maam digal mooy ñuy julli ci yonent yàlla muhammad ndax ku ko def di nga texe àdduna di nga texe àllaaxira mbokk yi ñu ngi ñaan ñëpp ñu julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam allahuma salli ala muhammad na ko ñëpp wax allahuma salli ala muhammad na ko ñëpp wax mbokk yi yonent salaa sallam nee na ku ko wax di nga texe àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla may yu kaabit ana Moussa su la neexoon dey ma andi ko nga gis ko maa ngi lay dénk daal nag ma defal ci sama dund li may mujjee gis muy yonent yàlla Moussa yàlla na def ci xale bu barkeel boobu naa ko gis xanaa yàlla bégalu la ni yàlla xanaa yàlla bégalu la woon ni dina ko defu bi yonent maa ngi ñaan yàlla dajale ci waa banu Israël ñëpp ci loxoom mu defal leen ak tamkin ci kaw suuf mu mattali baatam bu rafet ba ca ñoom ñu xam lan la ñuy def cey Moussa day dana nekk yonent bu màgg a màgg ci waa banu Israël comme ni ko Muhammad nar a nekkee ci mboolem xeet yëpp sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nag gis nga àtte ba jot na Firawna de àtte ba mu àtte mooy Shufra moom ak njabootam ñëpp dañ leen lakk safara si subhaanallah wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid gis ngeen gaalug safara gaa ngi noonu délégation baa ngi noonu waaye aanu jabaram ji bàyyi leen ko xel jabaram ji moom xol bi sori na lool ci lii Firawna nar a def muy ñaawteef gu rëy gii njaboot gaa ngi noonu ñëpp ñu dajale léegi nag naan sàngara ba màndi rek doo ko commencé lakk jaam yi nag doo commencé leen nag mbokk yi safara saa ngi noonu ñu taal fa seeni andi nag Shufra ak njabootam seen atte bi leen Firawna atte mooy comme que dañoo gëm yàlla wéetal yàlla tudd jeneen yàlla bàkk yàlla kañ yàlla gudul Firawna atteem daal mooy dañ koy lakk ci safara si moom njabootam jëpp amaamal ashhad ci kanamu nit ñëpp nag ndaxte keneen dootul ñi may def loolu gis nga day njaboot gaa ngi noonu subhanallah mbokk yi ñii doomi Shufra lañ subhanaka ya rabbi allahu akbar ñetti doom la am gis nga day ak liir bële ñeent lañ ana keneen ki di ngeen ko xam moom mooy kan keneen ki anam waaye ñoom dañoo jàpp ne ñett dong la am ñaar ñu toll ci ñetti at ak ñeenti at ak koo xam ne daa toll ci nàmp subhanaka ya rabbi subhanaka ya rabbi Shufra ngi noonu di ñëw safara saa ngi noonu atte biñ ko attee gis nga dey ndeysaan jaaxle na daa bëggoon bu sañoon ñu lakk ko moom waaye bàyyi ay njabootam lu tax ñu ciy boole njaboot yi xale yi lan lañ def ban bàkkaar la xale yi def ba tax ñu nare leen lakk moom mi feeñal ngëm yàlla feeñal ragal yàlla moom dong la ñu waroon a jël yaay booy yaay booy yaay booy allahu akbar subhanaka ya rabbi subhanaka ya rabbi subhanaka ya rabbi allahu akbar mbokk yi li metti na lool lan moo tax dañoo gëm yàlla waaye daa mel ni Mariam ñëw na day Mariam kan la ëndaale Mariam ëndaale na Moussa ci am na lu ko Shufra ñaanoon ci Moussa nee na ko fexeel ba Shufra allahu akbar allah Moussa ngi nii Mariam andil na la ko daa bëggoon nga gis ko sa gis gu mujj ndax yaa sàkk woon bala ngay dee nga gis Moussa muy sa gise ak moom gu mujj subhanaka ya latif subhanaka ya latif allahu akbar Shufra ngi noonu jàkkaarloog jëmm ju tëddi xale bu barkeel ak nii ma jàkkaarlool
yàlla cof cofeel ci moom ci man ngir mu liggéey ko ci saay gët yàlla nag ma yërëm ci barke Moussa ak Muhammad yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam subhanaka ya rabbi Mariam kilifa ak buur gi muy Moussa delloo ko ndax wërta fekke jotaay bii dellool Moussa ndax warta fekke jotaay bii jotaay bu tiis la te moom mooy doomu buur bi kon na dellu Mariama ngi noonu nag mbokk yi duñ leen woon nag yonent yàlla Moussa mi nag duñ leen ko wan de ndax image du ko jël Mariama ngi noonu di dellu ànd ak Moussa waaye la ko Chifra lañ ñaanoon Chifra nee na leen woon yu kaabit fexeel ma gis Moussa sama gis gu mucc waaye mbokk yi doom yaa ngi noonu yaay booy toll ci ñeenti at toll ci ñetti at keneen ki toll ci nàmp ca feregul lan la Firawna àtte mooy kenn par kenn nañ leen di sànni safara si xool leen kenn ngoo nañ ko jox kan yaay ja la koy jox Chifra mu téye allahu akbar moom it tàggatoom gu mujj ak liiram boobu di nàmp jël nañ kenn jeex na borom juróomi at yi sànni nañ ca safara si waaye xool leen jabaru aanu bi nee na sànni leen keneen ñu jël keneen allahu akbar sànni ci safara si cëy mbokk yi Chifra day mënoon naa dellu ginnaaw ci ngëm yàllaam waaye mukk day yëngal ba mu seey rek safara si tàng na tàngooroo xam ne mun la ci dugalee bala nga am ñaari minute nga seey waa ji yëngal ñu indi keneen sànni ci biir kan moo des ñaar ñi dugg nañu liir bee ci des ak yaayam dama lay sànni ba pare doog a sànni sa doom ma xool sa ngëm yàlla waaw ñu xool sa ngëm yàlla fu mu toll nag kan lay njëkk sànni ci ñoom ñaar waaye ñu déglu xale bi tàggool ak sa doom nga ñëw ñu sànni la doog a mujjee xale bi allahu akbar déglu leen xale bi mbokk yi ma ngay dalal xel yaay booy dalal xel na sa xel dal yaay muñal yaa nekk ci dëgg lii ngay jàkkaar lool safara la ci ñoom waaye àjjana la ci ñun subhanaka ya ilahi ya mawlaay allahu akbar nan la Chifray def nag léegi dem na allahu akbar Chifra sànneeku na safara si ànd ak doom ja jabaru aano ba dof na moom dof na njibaru na dugg na mi ngi jéem a njibar seeni bët gis nga Haamaan day jéem a jël xelu nit ñi bu leen ko faale tudd leen yàllay Haamun tudd leen Haamun jigéen jaa ngi dof jigéen jabaru buur bi dof na de jabaru aanu bi nag gis ngeen ko jigéen ñëpp jommi nañu kii mooy jabaru aanu gis nga day waaw gorob Firawna la moom ca Firawna la jëm moom parce que xam na ni jëf ju ñaaw ji nan la ko Firawna defee waaye Firawna rey na ko jëm na ko paak allahu akbar Firawna jëm na ko paak mbokk yi gis ngeen day Asiya am na naqar lool ndax benn xaritam jël nañ ko yóbbu ko ci safara ngir dafa gëm yàlla maa ngi lay bàkk yow mi dawal ndox yu taw yi ndoxu géej yow mi tàllal dund gi yow yàlla maa ngi lay bàkk di la kañ mooy yàllay dëgg ji yàlla ji nga xam ni amul kuñ koy booleel bàkk naa ki nga xam ni moo tàllal suuf moom yàlla subhaanahu wa taala mooy séddale wërsëg yi yàlla la ñu war a sant moom dong suba ak ngoon moom la ñu war a bàkk di ko kañ di ko sant yow sama yàlla yow sama borom wéetal gi ma lay wéetal ci sa moomeel dara gën koo texe yàlla na nga mottali sa rafetal ci man
yàlla nag ma dimbali ba ma lay jaamu gu sax gu rafet. allahu akbar kookoy soxna si Firawna. gis ngeen Firawna fa mu toll ak fi soxna si toll kii ni mu jokkoo ci yàlla ak këri na mu soro yàlla. moo tax yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ca aljanna. maa ngi lay ñaan nga musal ma ci Firawna aku nitam ak Firawna ak tooñkat yi. allahu akbar mbokk yi ñi nekk nañ ci dëj bu metti nekk nañ ci tiis. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon jigéen ñi ñeent ci mat kii ci la bokk ak Xadija sama kilifa gi. ndeysaan moom ne saa yi ko gisee rek day bëgg. noo xëyee yow yaay Moussa. maa ngi xëy ci xéewal yàlla sant yàlla ci sàmm gi ñuy sàmm. lu la andi tey sama kilifa gi loo andi waxal lan moo tax ngay sikki sàkka. damay bañ a siiwal li ci ay nettali yoo xam ne dana ko jàqloo. adduna bi day deñ soxna si bànnee xam ak léppam day deñ. li gën ci adduna bi daal mooy am na ay heure yuy jeex nga dellu ci yàlla loolu moo la ca gën. teewe ak bàyyi xel xéewal yàlla yi ak màggaayam. waxal li la indi waxal li la indi soxna si. xam naa ni ni nga bëggee woon Chifra nga xam ni kañ lakkoon ak doom ya depuis juróom-ñaari at ñu lakkoon leen. Chifra mu yàgg ma nga xam ne gis nga kon dee rek yàlla na ko yàlla yërëm gaañu na juróom-ñaari at mooy kiñ lakkoon. lu dul rek amul benn yoon bu ma koy fàttaliku rek lu dul damay xeeñtu xet gu neex bu jógee ci moom. xet ga ma cee xeeñtu ni mooy xetu àjjana. xetu lan moo la ko fàttali léegi. kon damaa bëgg nga gis benn doomam ci ay doomam kenn ci ay doomam. léegi nag mu ne ko kooku dee na mu ne kenn dong moo ci rëcc. daa feebaroon fekk tàntaam moo ko yoroon. tàntaam moo ko yoroon. moom moo ko yoroon. ba nga xamee ni rey nañ Machita bi ci lañu de fesal mbiram nag ci ñun. anamu ndax mi ngi ci yow waaw su la neexee man di la ko léegi mi ngi ci buntu ba. kon Chifra rek ñaata at la am nee na ñaata at la mu ni moo magee Moussa benn at. Moussa sama doom ji. léegi nag am na juróom-ñetti at. daanaka rombagul 14 ans 18 ans waaw loolu laa bëgg a wax. Moussa rek léegi nag mi ngi am 18 ans. kon Moussa Moussa daal mi ngi rafet lool mooy dal sama xel mooy sama bànneex moom Moussa. yàlla mi nga xam ni moo ko melal noonu ca aar ko yàlla def ci cofeel ci moom gu jóge ci man lépp di xéewalam ak xéewalam. mbokki soxna si ku àgg ci martaba yu kawe ra ci li ñuy wax alfikr xalaat yàlla bu baax moom ci marxala boobu daanaka ci lay doxee. waajaa ngi nii kii moom Moussa ñoo daan ànd. kii mooy xale bu góor bi doomu Chifra ma ñu reyoon la. yal na yàlla yërëm sa yaay ca boole ko ñi dee ci xare. ñi shahid martyr yi noo tudd. Xaabi laa tudd Xaabi. man de gis naa desitu xéewali jeexitu xéewali ci yow. yow lan ngay liggéey yow Xaabi. sama alalu tànt ci lay liggéey. moo ma yar ginnaaw sama yaay. amoon na alal ju néew. yàlla mujj ko barkeel wërsëg. mujj nag mu mujj ay garabu tàndarma ak ay lépp mu am ko. maa koy settantalal alalam. ndax mën nga loolu. mën naa bind mën naa régler mën naa wàññi.
saa yu may def benn liggéey rek sama xam-xam day gën a bari. allahu yàlla yàlla barkeel. man nag gis naa xel mu set ak wax ju leer moom xaritu Moussa la. dëgg la am. waaw sama xarit la de. waaye yow kañ nga xam Moussa. ba may jàng fii moo ñu ëppoon doole gën ñoo sawar. moroom yëpp moo leen rawoon. moo am bëre tamit moo ñu mënoon. ndeysaan. ci lalam yi tamit. waaw man tamit gis naa ko mu nekk xale di war fas. waaw. te moo la jiitu woon. ni mel ni nan la. lépp luy jihaad daf koo mënoon. moom nag moom Moussa dañuy waxtaan lu bëree bëri. waaw. sunu njiit Moussa yàllaa ko may xam-xam akub atte. yàlla jox na ko xam-xam lu bari ci xam-xamu àdduna. day wax ci wàllu falak. ci asamaan da ciy wax. astronomie yëpp daf ciy wax. day mel ni daal wàllu scientifique lépp la xam. day wax ci médecine. day mel ni lépp lu jëm ci wàllu plante rek da koo xam. day ay garab da koy defar. comme biiru doomu aadama ni mu làq ko lépp la xam. médecins yi moo leen gën a taxaw. yow Moussa ni nga ko bëggee daal yéem na ma. rëy na lool. moo tax it yaa ngi xuus di ko tag. moom xale bu ndaw la demagul fenn. yow laaj ko yeneen xam-xam yu Moussa am ci wàllu àllaaxira yu kaabit. allahu akbar. uskare ñeel na la. ndax dangay bàyyi Moussa muy feeñal lislaam. déedéet def ma ko de. dama koy laay biir. dama koy wax sax na nëbbu diineem bala ko Firawna yëpp. ndax ñi bokk kii daa bokk ci taalibeem yi ñoom leeral na leen diina nag. kii daa bokk ci ñu ko topp. lan la leen Moussa wax. Moussa day wax naan li mu jàng ci téere Ismaïl ak Isaaq ak Yaaqub ak Sadiya. fan ngeen di dajale di jàng. ci mbokkam mi mbokkal nàmp. Haarun doomu Imran këram la. wala ci kër xuur fa la ñuy jàngee. ñaari kër yooyu mooy suñu daara. allahu akbar. kan mooy xuur. mooy soxna Mariam sama doom mooy borom këru Mariam. doom bàjjenam la. dama laa bëgg a laaj ci Mariam. ñaata doom la amagum. am na juróomi at fi mu nekk nii. waaye ba tey amagul doom nag moom Mariam. allahu akbar. yàlla bu mu nekk ku jaasir comme man. Haarun nag. Haarun bi marié léegi. bi mu amee ak borom kër bu léegi benn yoon la. soxnaam nag daa ëmb. dinaa góorgóorlu ba làq Haarun ba duñ ko yóbbu. ay xale bu góor bi. ndax ba ngaa nekk kuy traduire Moussa. man loolu mosuma kaa gént loolu rëy na ci man. da koo bëgg a def comme porte-parole Moussa. Yukaabit jëlal xale bu góor bi boole ko ci samay dossier. waaw mu nekk ki nga xam ne mooy porte-parole Moussa. boole ko ca mu nekk ci wetu Moussa nga xam ni lu Moussa war a wax rek moom moo koy leeral ndaxte comme que mën naa bind mën naa lire. kon poste boobu tamit lañ ko nommé muy xaritu Moussa ñu màggandoo fowandoo. léegi nag Yukaabit indi na ko ndax yaayam Shifra moom lañu rayoon ci jotaay ba li ngeen gisoon ndax dafa gëm yàlla feeñal diineem ñu rey ko reyaale ñetti doomam. fekk kii nga xam ni mooy xale bu góor bi moom day tantaam daa feebaroon jamono ji ñuy rey yaayam daa fekkoon tante ji feebar moo taxoon nag ba nga xamee ni ma ngoog kon doomu Shifra la bi nga xamee ni doon nañu rey Shifra
moom da ko fekkoon bu feebar nekk ci tàntaam turam bi nag mu xam ko Haabil la tudd Haabil moomu mooy xaritu Moussa moom moo desoon ci doomi Chifra yi ba ñuy rey Chifra ak njabootam di leen yóbbu safara si di leen dugal safara si moom da ko fekkoon mu feebar nekk ci tàntaam moo tax mu rëcc waaye tey jii yàlla nommé na ko mu nekk porte parole Moussa mu nekk interlocuteur Moussa lépp lu Moussa dina la wax moom ci làmmiñam lay jaar kon loolu cër la boo xam ne yàlla dencoon na ko ca sédde ko Chifra muy yaayam ndax tuyaaba jum am ci daaw bi rek yaayam mën cee jot waaye tamit ñun ñëpp ñu mën cee jot kon loolu lay jotaayu fukkeel bi ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé Alfayda Sarr ci technique bi kenn am leen ci Thiénaba TV lu ci jub yàlla la ci dëgg ñu ngi leen cëddu di ñaan yàlla dafa ñu tawfiq def leen ko hada huwa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda